أغناني الله رب الجن والبشر دايور بوبغي خمسة واي ديمال كيرم تيكو يوكو تيري فاو ريك نغا يوكو نيه Touba Express Gwanzoutou Dakar yokou na ci ré dol ñeex mudi Touba Express Fred Fred nga wax di waw Fred ci 5 jours say bagage téggu ci sa loxo ak nu mu mënti tollu sécurité sérénité ak sincérité ci Touba Express Fred la fekk baax li ma gëna neex nak modi tan sa bu la neex la bu la neexé Fred bu la neexé Express nuko yëgé rek ñu yëgëndo ko ak yow wa Touba Express Fred nek ay talibé Serigne Touba yu am passe passe fulle ak fayda ci seen liggéey ci talibé Cheikhou Khadim yi ño bari fém dal mourid dal daf koy nuru abou mbay ak bamba jaxate faré fele ci china yusu toki ak ndjay bamba faré fe ci dakar centenaire en face caserne samba diex diallo djelal contact yagal jere jeuf serigne touba jerew lek mam cheikh rafal